waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateur Mahmoud TV sëriñ bi ngi lay ziar bu baax di ziare mbokku téléspectateurs yi di leen présenté waat nag kii mooy surtout Maba Diakhou Ba daanaka ñu bëree bëri ñu koy dégg mu nekk koo xamante ne ñu ko gën a ràññee si Cheikh Tayssir waaye mu nekk jëwriñu murit fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall macha allah sëriñ bi tey rek dañoo bëggoon dëgg-dëgg nga waxtaanal ñi lu jëm si discours Ousmane Sonko boobu nga xamante ni daanaka jamono bi ñu waxee ak yéen ni yëngal na jamono bi. Ousmane Sonko mbooloo ko yaakaar am na yaakaar googu suñu borom du ko tas. kon nag mbokk yi balaa ñu continuer émission bi ñu ngi sàkk si yéen ngeen abonné si chaîne bi di Mahmoud TV 8 secondes laa leen may pour rek ngeen activer cloche notification bi j'aime vidéo bi commentaire allez ñu demaat. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi safoo chaîne bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique ñu fas yéene amalaat émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax émission daara mag ñi ñu ngi ànd ak saa su nekk rek Cheikh Tayssir Ba muri surtout Maba Diakhou Ba muy sëriñ bi teer dool waaye nekk koo xamante ni macha allah lu am solo la sëriñ bi rek bu ko defee tey moom dañaa gis ne li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu jamono bi ak actualité bi bu ñu xoolee rek daanaka day mujjee doy waar rawatina discours Ousmane Sonko boobu nga xamante ni rek daanaka yëngal na jamono ji ak lu jëm décédé yi nga xamante ni daanaka nemmeeku nañ ko si weer bile macha allah mu nekk lu am lu doy waar lool waaye bu ko defee dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi incha allah rabbi ñu mën a dugg si émission bi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sénégal ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar bu baax ñu ngi suñu kilifa diine yi nekk ci réew mi xalifa général yi ñu suñu taxawaay bu Tuuba ñaan suñu bopp yàggal ko fi ñu suñu may si Mansour ak mboolem xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp di waxtaan si tolluwaayu jamono ak xew-xew yi nga xam ne moo xew te kenn mënu ko ñàkk a déglu ba dégg ko ndax dafa toll ak jamono lool beneen bi jiitu mooy yi nga xam ne dañoo siiw ay yomb a faatu lool ay yomb ñu dégg ñuy faatu loolu nag la amoon moo woon ni ndax bu njëkk ba ndaw da doon nëbbu ba doon lenn soog a feeñ waaye léegi gis nañ ne ndaw ñi dañoo bëgg teel a feeñ lool nekk ci réseaux sociaux yi ba tax ku nekk di xëccoo ab siiw te siiw moom ku ne xam ne danger bu bëri moo ci nekk te nekkul ñëpp wala siiw duñu boole ci ndax daa am ñoo xam yàlla leen tànn ngir ñu war a siiw am ñoo xam ne siiw moom jubuleen mu mel ne kon faatu ko bëri na lool jamono ñu toll ñi nga xam ne ñoom lañu woy ne ay artistes leen ak ñoo xam ne ñoo siiw boo nekk si ab dëkk nag dëkk bi am ay réalité yoo xam ne dafa baaxoo am ci dëkk bi dëkk bu dafa baaxoo nga tënk ci réalité yooyu ndax mooy tax nga mucc yenn mucc yi adduna moo baaxoo noonu benn bi toog mooy benn laaj bi Ousmane Sonko mi nga xam ne moom leen tëj ci prison bi te ñu ëpp suñu jàpp ne dañ kaa jaay doole ñu tëj ko ci prison bi ñu defoon ay vidéo yoo xam ne danga dencoon ngir préparé li nekk ci kanamam te loolu ñu baaxoo ko xam ci ay kilifa diine ndax dëkk bu saa yëngu dana am leen doon déglu Cheikh Tidiane Al Maktoum waxoon def dara baa nii leen doon déglu si Abdou Aziz Dabakh baa nii leen doon déglu sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ci baa nii leen déglu si Mouhi Samba Diallo wax na ci mu mel ni lu bees la nag ci yoon ci politique nit koo xam ne day politique di préparé nekk ci kanamam te ñëwagul ba wax ci loo xam ne bu agsee nan la ci war a def waaye loolu nag boo ta jaaxal kenn ci ka nga xam ne xam na borom subhanahu wa taala ndax yàlla moom mayam moom tëb ko sant tëb ko askan comme neex lay may ka ko soob comme mën nañ kaa nangu ne yàlla moo ko may mu nekk am mayam ci moom moo waral que li ko gën a yokk sax dañ ko tëj ndax nit boo ko tëjee rek daa mel ni nga tëjee xelam nit boo tëjee jëmmam rek tëj nga xelam mais nag tëj bi nga ko tëjee sa këram daa mel ni mën na wax ne moo tëjee xel mi waxtaan ne xel mi moo xalaat lu bëri ba xalaat boobu foo yóbbu ko dara jël def ko ci ay vidéo denc ko ngir xalaat boobu mën a jëriñ réewu Sénégal kon nag doomu aadama bi yaakaar la am
ndax li ëpp ci Sénégal boobu mën nañu wax ne yaakaar nañ ko moom ngir mu soppi réew mi waaye du ko soppi tamit ay xalaatam ak ay xelam yaakaar ne mën naa tuxu ci keneen ba soppi réew mi kon war nañu bàyyi xel baax a baax te nit ki nangu li yàlla may nit ki day yombal féexu xol ndax nit ki fee muy am ak kañaan ci xolam rek néewaa na mu noppalu te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kañaan kat day lakk ay jëf comme saxaw mi muy lakkee karaw kon mel na ne ñu bëree bëri xam na ne kii moom wax dëgg yàlla ko yàlla may la waaye nangu ko dafa jafe nangu dafa jafe ndax ñàkk nangu moom iblis lañ si njëkk a xam iblis lañ njëkk a xam ki njëkk a ñàkk nangu nit ci kaw suuf lii iblis ndax yàlla borom subhanahu wa taala ba mu sàkkee aadama tëral ko buntu àjjana te boobu dafa ko ci moom ruu malaaka mi naan def heure bu ñu duggee àjjana mu génne dañ koy xool di laaj naa yàlla kii bi nar a sàkk kan la waaye iblis musaa romb da koy wër di ko wëree ba juróom-ñaari yoon mu tëkk ko na ko xam nga yaay kan de waaye boo ñëwee de doo muy yëf waaye suñu ba moom namee def si moom ruu ba yéen yàlla ba aadama juddu def ruu mu dund suñu borom teg ko sa séesam ba wax malaaka ne isjudoo li aadama malaaka mi sujjóot aadama fa sajudoo ñu ñëpp daa ko sujjóot waaye ila iblis ba iblis lànk na du ko sujjóotal suñu borom laaj ko na ko yow la moo tax nangu sujjóotal aadama mu jël baaraam ba teg ko si dënn ma ne xalaxtani min naari wa xalaxtahu min tiini moom ko danga bind si ban man nga bind ma ci leer moom leer gi ñu wax mooy safara loo jàppee ak leer aadama suñu borom teg ko ci photom booba wax malaayka yi pour ñu dem mu jàngale lan mooy àdduna ci la aadama tàmmee jàngale lan mooy àdduna daa ne àdduna de dañ fay ji ay garab muy sax am garab yu weex am garab yu forox am garab yu sax suukar malaayka di yéemu loolu ndax loolu xamuñu ko ñoom mu doon ab kéefaan loo si ñoom kon xam-xam boobu nag la suñu borom may doomu aadama ba léegi mooy xam-xam boobu mooy roogaat di roogaat ba wàcc si jamono ji ñu toll di feeñ ci yéen si nit ñi ndax yàlla sax jamono doo ko bëggee changé dana indi loo xam ne loolu mën naa changé jamono kon mën na njort na vidéo yi Ousmane Sonko di def ñoo jàpp na suñu borom daa bokk si ñi war a changé jamono kon loolu daal lay wax na li ñu ko si wax ndax yaakaar na ne ku ko bàyyi xel di ko déglu topp ko si li muy wax am na si yaakaar ne loolu mën naa changé réew mi nekk mi réew Sénégal ndax réew moo xam ne la dafa yàgg si nooteel lool ndax kon naa si ama Fuuta jaar na fi indi fi jihaad indi fi tarixa tijaan def fi gën lay kàttan wàññeeku bàyyi fi kon naan tafsir ma ba joxu ba moom te mu jihaad def fi gën lay kàttanam waaye teewul si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moom tam jaar na fi jihaad ak noonu ci loo xam ne jihaadu nafs la bakkat def si lu man lépp ba lépp si lislaam taxaw fi ci Sénégal ala limaati noonu bi daara jàngale ba sant ba nekk dëkk bi naan Tiwaawoon yaa fi ay mag yoo xam ne dañuy yaraat ay nit ba ni fi loolu yëpp kon nag jamono di dox ba jamono ñuy toll bi yàlla feeñale leneen loo xam ne tamit feeñal na ko ngir àdduna ba Sénégal war moo soppeeku ci loolu ñu ñëpp nañ maase ànd ci loolu nga xam ne yaakaar naa loolu war naa ma soppi jamono nag yàlla du tas yaakaaru mbooloo te Ousmane Sonko mbooloo ko yaakaar am na yaakaar googu suñu borom du ko tas kon nag xam naa ne foofu lañu yemee kàddu gi di ñaan suñu borom jéggal ñu di ñaan suñu borom sàmm ñu ko aar ñu nga xam ne àdduna moo demee noonu jamono nekk ak du xew ak jamono nekk ak la mu tolloon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu macha allah sëriñ bi waxtaan bi am na solo kon nag mbokk auditeurs yi mbokk téléspectateur chaîne bi di Mahmoud TV bu leen fàtte nag di abonné comme ni nga ko saakoo si yéen rek si commencement émission bi waaye tamit ngeen di partage vidéo yi rawatina di ko si am ndax dina am solo lool dina gën a yëkkati suñu chaîne bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique di leen dig daje ba beneen numéro émission ñu àndaat ak Cheikh Tayssir Ba jërë ngeen jëf.